asalaamaaleykum mbokk internet yi da leen ak jaame Sen Sport 221 démb waxoon nañu leen ne barrage yi gannaaw bi nga xamee ne jeexal nañu match yi ñeenti équipe yi koy football mooy Cameroun RDC Gabon ak Nigéria waxoon nañ leen ko biig léegi nag tey xam nañu maanaam kan ak kan ñooy daje ak naka la ñuy footballee mbir yi voilà loolu fi mu ne nii leer na Cameroun mu ngi war a jouer contre RDC boobu xam ngeen match bu neex la war a doon ndax Cameroun équipe la bu yàgg dem coupe du monde gis ngeen rek li nga xam ne mooy mondial bi passé bi mu dajee ak Brésil ak la mu fa jot a def match yi neex yi nga xam ne jamono bi Cameroun joué woon na ko donte ne dafa teeloon toog waaye ñu gis ne jamono bi Cameroun googule RDC bi nga xam ne moo doon xëccoo Sénégal ñoom ñaar ñoo war a daje léegi ku nekk ci ñoom ñaar voilà li la gàllankoor ba demoo ci li nga xam ne mooy coupe du monde ba voilà di nga ko jéem a fayeeku fële nga xam ne mooy ci barrage yi léegi nag Cameroun RDC lay dajal wax naa leen ko beneen bi Nigéria ak Gabon lay doon léegi nag ñaari match yooyu rek la demi-finale finale lay doon le 13 novembre muy weer bii di ñëw bu amee fukki fan ak ñett la ñuy jouer li nga xam ne mooy match yu njëkk yi 16 novembre lañuy jouer li nga xam ne mooy finale bi voilà kon mu ngi noonu demi-finale finale la amul ay match aller retour ndax équipe yëpp dañuy dem dajee fële ca Maroc su ko defee nag foofu la ñuy daje ku ci nekk benn match ngay jouer ku dóor ci benn match bi ak ku dóor ci beneen match ba ñooy dajee ci li nga xam ne mooy finale ba ku dóor yow kenn yaay génn te taxul nga qualifié ba tey de moom pour mu leer maanaam ñeenti match yi ñeenti équipe yi képp koo xam ne ndéngi maam gagné nga li nga xam ne mooy tournoi bi dafay génn dem jouer ci loolu ñu tuddee tournoi intercontinental ndax kat bu ngeen bàyyi xel yeneen continent yi itam dana am équipe yoo xam ne maanaam ñoom itam ci barrage la ñuy jaar pour mën a qualifier su ko defee kon ñeenti ponkal yi bu ñu dóorantee seen biir ba dajee final ki nga xam ne moo gagné final bi moom dafay qualifier dem ci tournoi intercontinental boobu ngir tenter li nga xam ne mooy place am dem ci li nga xam ne voilà mooy coupe du monde bi tournoi intercontinental boobu nag mars lañ koy football mars loolu ñëwagul xam ngeen dina fekk ñu tirage sax mais buñ tirage dañ leen di desalal place voilà foog ñu desal leen place su ko defee ñi nga xam ne ñoo war a génn ci tournoi intercontinental boobule ñoom ñooy ñëw mottali groupe yi nga xam ne dégg nga maam tirage nañu leen kon moo ngi noonu Cameroun RDC Gabon Nigéria nii la ñuy dajee 13 novembre ak 16 novembre ci la ñuy jouer demi-finale finale bi ku ci génn dem ci lii di tournoi intercontinental boobu ñu ngi ko war a jouer comme ni ma leen ko waxee ci mois de mars leneen lu mooy loolu ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Enzo Maresca mooy coach su Chelsea football club bi dañ koo teg benn match dañ ko koo daan gannaaw carton rouge bu mu jëloon ci match bi weesu seen diggante ak Liverpool dañ koy joxoon carton rouge léegi nag moom teg nañ ko benn match boo xam ne du ko teewee waaye itam mu war a fay lu toll ci juróom-ñetti junne ci xaalisu Angleterre muy 8000 pounds moom la war a dégg maam fay moom kooku ñuy wax Enzo Maresca nekk coach bu Chelsea football club Arda Güler moom dafa dal di wax ne moom dafa bëgg a gagné li nga xam ne mooy Ligue des champions ci atum ren bi ndax dafa gis ne daal 2024 Real Madrid gagné woon na li nga xam ne mooy Ligue des champions waaye moom comme li mu doon joué bariwul woon moo tax mu ne moom sentirul bu baax ci ne sax moom champion d'Europe la voilà li mu bëgg mooy maanaam Ligue des champions boo xam ne comme moom ni muy def nii day joué match yëpp après maanaam gagné ko mu ne loolu daal moom la bëgg moo tax ren jii lay xaar li nga xam ne mooy ab Ligue des champions len daal xamul dama yaakaar dafa am lu mu xamut maanaam gagné Ligue des champions nag Arda yombul mën nga joué saison bi yëpp voilà te doo gagné Ligue des champions mën nga ko joué ay at sax te doo gagné Ligue des champions am na ci club yoo xam ne ay ati at ñu ngi joué te ñàkkuñu ay joueurs am na ci joueurs yoo xam ne ba léegi nii mënaguñu dégg daale ci wàllum Ligue des champions yombul moom nag loolu la gis moom pour moom maanaam gagné na Ligue des champions mais dem ci joué woon bariwul moo tax sentirul ko trop léegi li mu bëgg mooy boo xam ne daal daf koy joué ba mu jeex voilà daal di koy gagné comme li nga xam ne noonu lay joué nii maanaam atum ren bi daal li muy def bu dakkul maanaam mu gagné ci Ligue des champions am na club yoo xam ne seen taarix ba léegi ni mosuñu ko yëkkati ñenn ñi benn yoon lañ ko mos a laal wala ñaari yoon ok leneen lu mooy loolu tam côté Real Madrid ba léegi dafa am beneen xibaar mooy ñaari joueurs yoo xam ne dañoo blessé woon mooy seen côté droite bi kii ñuy wax Arnold ak Dani Carvajal yëpp dellu si nañu ñoom ñaar ñëpp dañu amoon blessure waaye nag wér nañu voilà jamono bi commencé nañ ñu tàggatu bokk nañ nag ci li nga xam ne mooy entraînement collectif yi bokk guñ ci waaye tey ji entraîné nañu ci li nga xam ne mooy terrain bi te it laal nañu ballon et pourtant biñ blessé yàggul noonu de ci ay semaines yu néew rek lay toll kon mel na ni xëy na du yàgg dara ñu dellu si Real Madrid nag war na jouer ci li nga xam ne mooy week-end bi Real Getafe la war a jouer yaakaar naa su ma jumul ci li nga xam ne mooy week-end bi bu ci jógee mu war a jouer contre Juventus loolu mooy Ligue des champions bi voilà après classico bi ñëw la 26 digganteem ak FC Barcelone voilà kon boo ngi noonu loolu good news la yaakaar naa pour côté Real